الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه خر الميامين. وبعد بقي رول أدب تي في نيغي لين دي نيو بو باخ دي لين دي سياره لين ندوكل دي يكاتي كادو غو خامني نيغي كو جيلي سي نديغال سونو سيرين شيخ تورن احمد نياي مو جيلي نديغال لول سي سيرينم مي مولانا شيخ ابن الخير ني بولي سين نديغال جيلي كو سي مولانا شيخ ابراهيم نياس تاي جي ني ديك دي وو مبوك طالب ييب سي ليغا خامني موي اسمو تايبا نياسين nga xamne fan yi ci gannaaw ci magal nañ judduk cheikh ibrahim nias ñu ñew fi diko wara wote defal ko ngenté ñu tuddé ko ismu tayba muy ndigal lo xamne sëriñ bi moko jëlé ci sëriñam mu cheikhul khair gannaaw lool nak ñun ñi nga xamne ño nek ci bopu jamaa chorne ahmad ndjay fi ci kaolack ñu yëkëte suñu kaddu wutu ci mbolem talibé yépp di o ñëpp نيكو لاي جي وخه يا ايو الذين امنوا استجيبوا لله ولرسوله اذا دعاكم لما يحييكم يين بوك جولي دي نغن اوي اوتوب يالا سي لو خامني بون لين ووي سوغن كوي دي دوندل سين روحو ولا مولين دوندل سي يالا موي غامات سي لو خامني دنج كو ورا وقتاني كان موي شيخ ابراهيم نياس اند تيك سونو سيرين شيخ بوكار نيان ابن الحلاج بابا روك نيان دي ستو شيخ ابراهيم نياس mo ñu wara taxawal guddigu gogu andi ko ñun ñu di ci wo mbollem daahiri yépp nga xamné aju nañ ci maulana cheikh ibnul khair mu jël daahiri bobu aj ko ci cheikh ibrahim nias kon ñi ngi jëlé kaddu gogu lañ di woté ñepp di ñaanal yalla nga xamné moy cheikh ibrahim nias mi nga xamné moy suñu sëriñ mom lañ ñew fasséné magal guddim gogu ci juddum ko défé kon lañ cey waxtané ñu ci o ñepp di ci o mbollem jaamu yalla rawatina khalifa bi cheikh ahmad mahi ibrahim nias way qadimul umma di ci o imamul akbar tidiane al ali sisse di ci o mbollem jabotu bay ñep rawatina sun yaayi sayda nafisatu bint cheikh ibrahim nias nga xamne mo dan bokk ak ñun guddigi lool lañuy wëlbeetiko wo ci mbollem ñi nga xamne sayda mam roqe nias ak sayda nday aida suñu limé mëna am duñu matal suñu bayé ko ci lool ñu o ci autorité yi nek ci réew mi rawatine fi ci biit kaolack di ci jital ki nga xamné mom la yalla jox mairie kaolack muy serigne boup ñu ko ci o ak andandoram yépp nak bayuñu kenn gannaaw lool nak ñu ñaanal ñepp kuy ñew nga ñew ci jammu fekk ñu ci jammu ñu dëndal guddigu gogu te ndax bay bu gamu joté da fay wax né day ndokkel bopam kon ñun talibé itam bu judd cheikh ibrahima ndiess ñoté dañu wara taxaw ndokkel bay ñess ndax bay mo ñu xamal lepp moy suñu buntu ci lepp ci non nak lañuy wéyé di ci wo mbolé muqaddami yi aju ci dëkk bi yépp mo xam ci fo mëna aju rek ci bay nga safo rek ñu ngi lay o ci guddi go nga xamné may guddi cheikh ibrahim ci kaddu jama cheikh chorne ahmad ndjay ci ndigal suñu serigne di ci o mbolé jigéni julit yépp bawuñu kenn alhamdullilah ñi sant yalla bu baax di julli ci yonentou bi alayhi salatu wassalam di nuyu ki nga xamne mom moy khalifa sahib al fayda tijaniya mu cheikh mohammedul mahi ibrahim nias di ko ndokel di ko ziaré di jital ci mom ci otv waye gannaaw bañ ko nuyu ñi nuyu imamul akbar di imam cheikh ahmed tijan ali sisse mi nga xamne tay moy imamul hadra bi te nek di borom xam xam bu ñepp nangul gannaaw lolu ñi ngi nuyu njabotu maulana cheikh ibrahim nias yeb goor ak jigen mak ak ndaw waye di nuyu suñ serign maulana cheikhul khair mi nga xamne mo waral tay jotay bi nga xamne nit la ko xamne yalla rek mom la bëgg yalla rek mom lay xéñtu yalla rek mom lay gis gudde beccagamam yeb moy yar ndaw ñi jubal mag ñi tegg len ci yoonu cheikh ibrahim nias radiyallahu anhu nga xamne gis nga ci sew khairi ci mujjon bayti bi nga deg mu wax ne waya wal muridu asdaqu talibe bi nga xamne mo gëna deggu nga xamne lolu ko
amu cer ci yalla do ko wax wal murid asdaq talib bu gëna degg bi koku mom gëlemu ci bayñes kon nak ñun kuñ andak te muy cheikhul khairi mom deug deug neena gëlemu ci bayñes te nit ki nak bo gëleme ci mom do ko mëna xamlé waye fokk nak gëlem gi da fay jeex suko defé nak nga mëna taxaw xamlé jëm juju cheikh khairi nak moy jëm juju nga xamné ñun tay moñu nampal cheikh ibrahim niass radiyallahu anhu nga xamné mbeggelam yépp moy bayñe sallallahu anhu waye nak di nuyu suñ serigne di ndoké suñ serigne moy maulana cheikh tierno amane ndjay nga xamné fo waxé tierno amane ndjay rek ñoo la mu cheikhul khairi nga xamné momit nu cheikhul khairi jëlé dundam gi jox ko bayñe tierno amane nu la jëlé dundam gi momit jox ko cheikhul khairi ndax xamnañ né ku jokku ci ku jokku rek ko ku jokku nga waye ku jokku wu ci ku jokku timi jokku wo kon la aflaha man aflaha ila bi suhbati man aflaha nit ki du texe mukk lu may mu andak ku texe kon alhamdullilah bañ andek tierno amane ndjay mi nga xamne yalla daf ko def rek muy ku texe ci zahir texe ci batin djel ñu ñun ñep yar ñu tek ñu ci yoonu njub tek ñu ci yoonu siratal mustaqim dimbalé ñu ci zahir dimbalé ñu ci batin koku mom lañ andak gamu gi nak inshallah wala conference nga xamne da fay nek aljuma la 11 inshallah di ñaan yalla ñu fekke ko jamm waye di ci wo wa fa cheikh tidiane ñepp nak di len o ak muqaddam yu mbolé muqaddam bu nek fa cheikh tidiane rek ñang lay o defal bis bi muy sa bis ak mbolém talibé yi di ñaan yalla mu yobbu ñu ci jamm wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin bismillahir rahmanir rahim sallallahu wa sallama ala sayidina muhammadin وعلى آله وصحبه وكجلدين بكو زوبي انا با ني سانتي بروم سبحانه وتعالى لي جينا نبي صلى الله عليه وسلم نوغي لين دي نيو نيو الاسلام تي مي السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته زوغو دبي نات جوتاي وي لوكو ورال نيغا خامنا جيتو نانيو تي اي كادو danaka wax nañ lepp moy ni dañu jublu wén xew xew wo xamné wo am solo la luko waral nat wala xew xew wo mu ngi juddo ci tayba ñisin ñoko ismu tayba wi nga xamné maulana cheikh ibrahim andona nak talibum wo wudi sheikani dan na ñew sax ci maulana cheikh ibrahim di jël ziyadia lele bu ñëw mo leen jëna ko togal fi ba nga xamé nat fim ne xëncu na faydu atijaniya bu mu ñëw mo leen jëna ko marhaban bi shaykhani ko ko shaykhani neena tur wo bu kuma ka ñak boyal sin sama kaw moy ghawz zamani mi mo leen sheikh mi nga xamné lepp suñu yëngoto mu ngi juddo ci yëngotom xana da na wax doomum jojja ja abdullah ni كلما نحن في يوم حزنه من حسناتي بيب يو وي نيك رات مغي جيغي كو تي ا يوك زمان مي مولتري مي حاج عبد الله نكونون سن سيرن جرنا احمدو سيرنم دي مولاي الشيخ ابراهيم اول خير ني ني نيب سن ييغوتو مغي جودو تي ييغوتو غور غوغلي ني شيخاني نون بوكو مولانا الشيخ يوبو طيبه مقول ملوكاني جدوك مولانا الشيخ نمو مل مو دالدي جوي دالدي وخني سما قول وي دال بيب نياخري وون جي زولون جيخيكونا وملني دنج كلاج نكو شيخاني مو انا لو ورال لولو منا جدوك مولانا الشيخ تي تي با ني سين ني ما فكي حال وي مل نوني لي موغي ملني دافا ديف تجريب تي بلاق وخ مبوكي منكا تاخول taxul ci juduk mo leena cheikh ibrahim ma jël sama lekh wile riix ko ci souf ci mu juddo way ko ko may sheikhan min ndaxte is nga souf ci mo leena cheikh ibrahim juddo moy bepp souf ci mom la faqe ko kana bala xawu kawena way mo feñal bepp yoon wu am yoon rek yaangi feñe ci yoon wile lolou mané arifuni war nañ ci xelat na mané talibé lay jangal rit talibé warna xol ben mission
moy serigne am rek lay xol ndax te lolou bo delo ci tere wu mo len chaaji ibrahim jek bind mu ngi dimbali talib yi nek alal tal tafid li khairi fil alami wa kun kama law kan dun al alam wa hibo de metine riwaya defa ne wa kun kama law kunta dun alami lolou talib lay dimbali ndax talib bari na ñi gesu gesu talib wu bari na du ko jeriñ fenn amal ben vision rek sa serigne ñun sun vision moy ciorna ahmadou ndjay mom lañ su jotal mom lañu xol ndaxte mo ñu nampatal genné ñu ci yu bari na ndaxte lé lañ ñu dof dof la sa ni a 16 wi yalla lé lañ ñu dof dof la ni a nangam nangam la wayé bañu amé fana wu ci zaatu def baqaw té lo lañu cheikh jangal wal nabqi bil irfan dawman nasbiqu mina ganna bañu amé fana wu net ba nopi nañu def baqaw wo xamné da fay andak irfan buñ ko defé rek boba dina am ak sab ku muy jitu kon ñi nga wa ñepp nak ci ismu tayba wo muy amé fi ci daru rahmat fi ci bir medina molen cheikh ibrahim yes radiyallahu anhu nas biñu def ci roul adab tv gëna buñ nuyo khalifa general dara fe tidiane mohammed mahamoud may ibrahim nias nuyo ibrahim nuyo imam de la fe de imam akbar molen cheikh tidiane ibn ali cisse jama ci ramane jay mom moy wote sen gamu wat biñu def gamu wat tay bañu sen ku na xamna ne tay bañu sen moy juddou mola chebrahim radhiyallahu ta'ala suñ ko célébrer ba paré amna ci mbok talibi yi bari ci rew yi fantiko yi def gamu wat juddou mola chebrahim biñ ci gëna xam ba nigeria ku na xamna ne chaque année dañ koy fat dañ ko célébrer nako non tam ci yeren dekk yi suñu njit yalla mi cheikh charna mon jay mom tan di def ismu tayba ci ndegul mona cheikh ibrahim idul khairi ñu koy def chaque année ñu koy def fi ci kanam école bi di école privée bi di école cheikh ibrahim nias moy talib bi nga xamne mo joge rond point bi jëm ñu la nem alhamdullilah conférence bi koy animer moy mohammed bukar ñang biñ xam demé da roqé cheikh simoula ibrahim ñu xam ko ci xam xam ba xam ko ci téy ba xam ko ci fasaha xam ko ci xartu ak serigne bi koku moy ki nga xam mo ñu defal waxtaan bi waxtaan bi nak mu ñi ñi waxtane moula ibrahim radhiyallahu ta'ala anhu lool rek doyna tém la moy tému bës bi ñi né moula ibrahim ñu waxtane kon ñu ci wo ñëpp bës ba nak buñu dé ba yegg ci aljuma le 11 ci 11h dañ ubbi kamel bi jang alcorane ba 1h demi ñu bayiko fa dem julimo dem xewlu noppulu ba 5h ñu ñew gannaaw buñu julé taksoan ñu jital wasifa suñ paré tek hadratul juma ba timis jot ñu julli timis inshallah bu ko defé jotay ba tambali kon ñu ci wo mbolé muqaddam yi nek sénégal mbolé muqaddam rawtane nek kaolak rawtane muqaddam yi xamna ñu aju ci mola cheikh ibn khairi rawatina muqaddam ci namon jay rawatina barab bi di juma kaolak ak juma fashir jang ñep ñu leen wo ñu ñew mbolo jëmal bes bi nga xamne bes bu tedd la ci ñun bes bu tedd la ci serigne bi ci namon jay bes bu tedd la ci cheikh ibn khairi yene yalla yu ñu ci jamm te buñu tefek tesir ba lepp jaar ci jamm bu leen buñu fatte ci ñaan ci bes bi lepp luñu mën def ci ay ñaan ñu ko def su ko defé yalla dimbal ñu ba bes bi am tawfiq ma zaga lay aziz assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh bi ñu ngi leen di xaar mbollem kuy julit rek ñu lay xaar ci bes bobu xam xam dana fa wacc ndax ki ñi waxtane moy cheikhul islam alhaji ibrahim nias kan mo koy waxtane oustaz ahmed bukar mi nga xamne mag ñep nangul nañ ko xam xam te doy loko waye nak mu nekk ko xamne ku am mahabbala ci mawlana cheikh ibn al khairi ndax mom toujours daf koy wax cheikh moy wajuram moy serigne moko yar tabarakallah machallah waye and ak lool yeb charnotum jël ko tan ko def ko mom tam mu nek ko xamne wolereem la waye nek jarbatam nek serignam nek xaritam ñu soppante yalla tax kon mbok yaay bes ba ngok bu ko ken raté yalla nañ ko fekke ak jamm assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jage ngeef